Abdul Aziz doom boo ko dee yar lekkal lu wér foofu ngay tàmbalee yar ba mu juddoowul nga koy yar la ngay cane yaayam na lew na lew xamu Abdul Aziz bu fekkee abonné go maa ngi lay wax nga abonné ci chaîne bi daan am waaye léegi kenn amatu ko ci can googu ñuy xutba sëy bi boo ko xottee mbubb waxtu wu amee soxla sol ko doo ñaan yàlla lu mu delloo ak noo mën a mel ci can boo ci xottee mbubb sa turandoo ma ko wax fii bañ ko ne 1400 mu ne nañ ko yokk ndax mbubb mën cee am lu mu moo tax mag ñi dañ ko daan ablante góor ak jigéen ku am soxla seet koo xam ne kii canam amee na ko mbubb nga dem abal ko mu jàpp julli ci ñaar rakk ni allahuma yàlla nangu moo tax Abdou Aziz sëy ñu bari xamuñu ko sëy gisaguma sénégalais bu ko xam sëy commencement bi rek a neex seen maam ji da ngeen yaakaar ëllëg pour mu tini leen aljanna waaye balay tinu ba yàllaa ko naan illa man adina wa qaala waaye bu dee sa jëkkër moo lay tinu da lay tinu direct bu dee sa jabar moo lay tinu da lay tinu direct sans yàlla jabar jëkkër jannaati adin yadxulunaha wa man saluha min wa te du ci yow rek dana tinu ay goroom nga tinu ko tinu say goro ñépp yàlla nangul leen bu fekkee sëy ba moo tax est-ce que jigéen ak góor jigéen ak jabar jëkkër ak jabar danañu ànd jëkkër ak jabar danañu ànd déedéet li taskunu waxul maaha déedéet da nga koy dëkkoo mu dëkkoo la day dëkk ci sa xol yéen a ànd ñëw fii waaye bu ngeen génnee yàgg daaw góor ngeen yéen da boobu da ngeen ànd waaye li taskunu waxul maaha lu tax foofu la istiqraar di amee stabilité day am déggoo day am lépp day am bu dul woon xeetu Seydina Muhammad lu rëy dana am du Aziz benn jigéen dañ ko jox mu dem marché bi mu demee marché bay fay la mu duggee woon di joxe ki mu doon jox xaalis bi téye loxoom wañ ko ndaw si waxul dara taxaw rek waa ji def li ko dex mu tàllal ko loxo mu teg ci xaalisam mu ñëw bi mu ñëwee ñëw ci kër gi dem ci waañ bi teg fa nduguma ñëw ci borom këram waxtaan ak moom kaf ree ba wóor ko ni jëkkër ji xel mi dellu si na mu ne ko waaw bi ma fi génnee dem marché ak léegi loo fi def lu naqari yàlla mu ne ko ah am na jigéen ju fi ñëwoon de jox naa ko sama loxo mu ne ko moo tax ñu wañ sama loxo ca marché waaw Abdou Aziz sëy la nit ñi xamul mooy lan sëy la nit ñi xamul mooy lan gis nga sax di sëy ngay dugg ci néeg ñu ne ngeen moo ko fi indi kañ la ñuy déggoo kon dara xewagul ñu juyoo dafa am loo xam ne ci sëy leneen la Abdul Aziz xoolal yonent yàlla Ibrahima wala am na benn yonent boo xam ne bi ba mu naan doom ji bu nekk bu ñëwee na saase buntu bi na def li Ibrahima mais Abdul Aziz sëy ñun ñoo koy caaxaane ñun ñooy caaxaane sëy am na ci benn danaa leen ñettali ñaar ndax ba set na benn bi dafa am benn góoru yàlla waaw muy ànd ak jigéen ji dem ba jigéen ji bëgg ko bàyyi te mënul xam lu muy def mu di ko defal yoo xam ni pour góor gi déedéet pour góor gi dee waaye booba bismillaahi ba tey bismillaahi nga fa mu nekkoon waaye làmmiñ ñi koy tudd dañ ko dul tudde gëm poson bu nekk def na ko waaye bu dee lekk rek ne bismillah ba mu jox góor gi di dem rek siag mu jox ko bu gën a bon góor gi ni ko cas waaye góor gi xamul nag ni poson lañ koy jox
waaye bu dee lekk rek bismillah. mu dem a dem ba si yàgg bu ne ko waaw nijaay toogal ñu waxtaan nag. mu ne ko weer tel ba wii bis bu nekk ma jox la lot lu tax deewuloo. mu ne ko ah xaw ma ko de man yëguma ko bàyyiwuma ko xel mu ne ko waaw lu tax nga di ko def mu ne ko bëgg a tàqali koog yow rek. góor gi ni ko lu nekk ci kër gi may naa la ko jël ko nga dem. waaw góor gi toog ndaw si demee ay fan toog dellu si benn waay bëgg ndaw si ñëw ci ko moom ci góor gi ni ko li tax nga wàcc ndaw si dama bëggoon nga wàcc ko nga wax ma ko ndax ma xam. mu ne ko ndab lu ma yàlla yekkale woon na pare naa ci defaraat naa ko delloo naa ko yàlla demal nga laaj ko yàlla. saani kële ki ci des gis nga moo tax il faut que ñu dellu si waat ci sëy seen maam Cheikh Al Hadji Malick xam nga musul nangu guro ci sëy ndax jàng ko guro ci sëy dañ ko indil benn bis mu dem bay xutba ñu teg guro gi mu sëgg bi mu sëggee ndeke mu ngi seet fan la daje guro ci téer yi mu am seet bañ ne ko góor gi ah yow rek la ñuy déglu de mu ne ban de lii ngeen teg ci sama kanam laa doon seet ba xam fu ma ko romb waaye gisaguma ko góor gi Ahmad May Maodo moo ne ko teraanga la mu ne kon mari sukkandiku foofu. kii dafa nekk ak borom kër gi mel ni Sëriñ Mbay dem ba benn bis muy dugg si ndaw si gàttandu ko mu buma ko ni ko waaye topp ma ne la soof ngeen torop yéen dinaa la toroxal ndaw si ree mu ne ko man may wax toroxal ngay ree du seen ñàkk jom gaa ni ko waaye yow dinaa la toroxal ngay ree looy ree mu ne ko ndijaay torox te nekkul ci sa loxo bu nekkoon ci dépense kon toroxal nga ma bu nekkoon ci ànd gëj nañoo ànd te solalatu la ma bu waxal leneen lu dul toroxal waaye mënoo maa toroxal. waa ji mujj kersa jàpp ko ba mu ñàkk tooy xepp mu sëgg jàq wi gën a wàcc rek mu génn jékki-jékki rek génn dem ca ña mu daan toogal waxtaan ak ñoom nag benn waaye bu leen daan jiitee nga ca ñëw ni ko nañ dem kër ga ñëw nuyoo ba pare toog ba si ak ilimaan ji ñëw ni ko soxna si bëgg a waxtaan ak moom mu ne ko imaam man may wut si yàlla ne ma jógal tuubal sa jëkkër rek ba jox ko sama loxo waaye moom na seet weneen lu muy wax boo toroxal waaye toroxte nekkul ci loxo nekkul ci dépense joxatuma dépense àndatul ak man kon na seeti keneen ku mu toroxal waaye du man mais xoolal ñaari pause yi